ma conforté ci moom. mooy quand j'ai eu un tête-à-tête avec lui. J'ai vu un Sénégalais, un grand frère, le Sénégalais lambda quoi, bu baax bi quoi waxuma la bu bon bi. bu baax bi bon teint, protecteur. si am na Sénégalais boo xam ni xol bi dafa set. dafa yéene keneen jàmm te yéene moomam jàmm du wax lu bon moom boo ko gisee ak lépp lu ko nit ñi mën a wax man y compris moi. mais bu lay c'est-à-dire il du tontu. Il continue de faire pour le Sénégal, il continue de s'améliorer, d'améliorer l'image bi nga xam ne l'image du Sénégal qui a été redorée et on le voit par considération bi ay naataangoom am ci moom ak ci Sénégal. Et forcément il faut qu'on arrête ce cycle-là que ni képp ku bëgg nit rek intérêt la ko bëggee parce que ñoom waa kër ñàkk jàmm ñoom dañoo jàpp ni que bu dul moom mi gën a ñàkk jàmm Sénégal keneen ku ñu bëgg rek dañ ko bëgg ndax lu muy joxe te pourtant ci période bii on va prendre la période mars 2021 ba tey c'est le plus grand corrupteur dans la politique sénégalaise parce que moom la ñu gis ay ñoñam di financer nit ñoo xam ne dañoo lié à ses intérêts à la sauvegarde de ses intérêts pour ne pas le nommer l'infameux ex-capitaine a bénéficié d'un pactole de 40 millions. Si c'est pas de la corruption, c'est quoi? Alors qu'il est lié, il est un témoin clé. Donc dañuy progresser tuuti wax nga ko soutien bi li waral nga soutenir jamono ji Macky Sall ak politique am. Gis nañu également au-delà des réalisations yi nga jugé ne ce sont des réalisations yoo xam ne. c'est des signaux. yoo xam ne dafay mener ou dafay annoncer le développement. Absolument. Mais ele vai checar. sama xol dafa jeex parce que gëwuma woon ni que Sénégal mën nañu toll ci moment yi ñu toll nii tey et puis mu am ay góor yu yeewoo Sénégal ñu toog di seetaan Macky Sall di def li muy def. Macky Sall li muy def même bu fekkee ni tey vous profitez. ci nguuru Macky Sall wawu leen ko seetaan Sénégal dañu ne woon ay dëkk ay góor fa nekk mais comment on peut accepter benn nit un fou un malade mental nekk ci palais bi di def lu ko neex ci dëkk bi yéen ñëpp ngeen toog lem seen geen góor ñi ngeen serrer les fesses le gars il vit en serrant les fesses c'est un poltron c'est un vaurien. Macky Sall bu amoon benn valeur bu gën a tuuti. du supporter CEDEAO joxe un arrêté mu koy jogati Macky Sall bu amoon dignité bu gën a ndaw di ñëw di xool ci réseaux sociaux yi képp ku koy wax lu bon mu radier la sur les listes électorales. J'ai été radié des listes électorales j'ai été depuis première inscription su ma demee di vérifier duñ ma nangoo du ma nekk ci liste électorale yi du ma nekk ci fichier bi te maa ngi nekk sama récépissé. Vous voyez quel type d'imbécile, avec quel type d'imbécile nous avons affaire? Mané, imbécile. Ok? Parce que quand on est dans un pays, on a son papa. Bayou Macky Sall, jëndul Sénégal. Bayou Macky Sall n'a pas plus de mérite que le père d'aucun d'entre nous. Mais comment on peut chaque jour marcher sur ses compatriotes de cette façon? Et puis vous n'avez même pas d'eau pour vous laver correctement et vous osez chaque jour vous regarder dans le miroir et accepter que cet homme continue à piétiner les Sénégalais. Continue de piétiner les Sénégalais. Man Macky Sall, mënuma noppiloo. Macky Sall, vous êtes petit, vous êtes minable, vous êtes médiocre. Vous n'avez pas mon respect et vous ne l'aurez jamais de ma vie. Parce que doomu Adama Sénégal bi ñu nekk nii tey façon yi ngay def Khalifa Sall di ko def man damay fàtte sax sama bopp. yi ngay def doomu Sénégalais yi Assane Diouf nga jël ko dugal ko ci kaso bi damm tànkam ci biir kaso bi yow Macky Sall yaa damm tànkam parce que c'est des gens qui sont sous vos ordres qui ont cassé la jambe de Assane Diouf nga bàyyi ko ci biir kaso bi tànk bi di yàqu ci biir kaso bi doo ko wax nit ñi duñ ko wax journaux yi duñ ko wax parce que génne nañu plâtre bi waaye tànku Assane Diouf ba tey daanaka mënul dox. doo ko def sa doom doo ko def sa frère boobu nga xam ne amulul Sénégal benn njëriñ yow sa bopp amuloo Sénégal njëriñ doo ko def sa jabar doo ko def sa benn waa kër nit ki doomu aadama
man dama xamul ban fuñ la yaree ak ban façon environnement nga baigné dans ton enfance pour être capable d'autant d'ignominie d'autant de bassesse ba da nga xam ni Françoise Hélène Gueye sax jëmee woo mu taseeg yow parce que man boo ma ràjjee ci man je suis citoyenne sénégalaise j'ai tous mes pièces li ngeen di wër di réseaux sociaux yi di fen c'est des mensonges vous êtes venu voler ma carte ma green card sama mail dama ne woon duma ko wax Macky Sall tu emmerdes les Sénégalais tere nga Sénégalais yi noyyi tere nga Sénégalais yi dundu xaw ma ndax dëmm nga xaw ma loo doon wayaay xaw ma ndax ban façon xeetu nit la yàlla sol xaw ma foo leen jógee waaye yéen doo leen ay Sénégalais doo leen ay nit yow ak ñi ànd ak yow ak sa soxna ku iñaan la jigéen ju bon ci góor li jëkkëram di def nga koy xamee yow boo amoon jabar ju baax tey doo mën a tëj Assane Diouf sa jabar tëdd di la seetaan doo mën a tëj Khalifa Sall sa jabar toog di la seetaan départ sax nañu wax doo mën a jaxase Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck jaxase askanu Sénégal gi yëpp depuis 2005 nga def loolu 2004 2005 ba nga dugg see ci affaire yi di jaxase coup d'état rampant xoolal ba nga paree ci moom lan nga def dévolution monarchique ba daan ko yaa ngi ñëwati ak say fen ak sa stérilité c'est-à-dire tu es stérile tant sur le plan intellectuel que sur le plan de la générosité amoo xol buy maye amoo xol buy yéene Sénégalais yi lu baax amoo xel booy jox indilee Sénégalais yi dara lu dul misère grincement de dents. mais ma jooy. ah kay. xaaral ma jooy ba pare. doo ma njëkk a jooy. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi sama gars yi di leen like mais gars yi maa ngi leen di fàttali ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké moo yor butéel bu doy waar boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek incha allahu rabi képp ko yàlla natu nga am ci jafe-jafe boo déggantee ak moom incha allahu rabi dina faj sa aaju ci kàttanu yàlla waaye day ñaan tamit day listixaar numéro téléphone baa ngi noonu boo leen ko jëlee jokkoo ak moom incha allahu rabi yàlla mën naa faj say aajo faj suñuy aajo. ay gis ngeen ma de man moom nii laa mel en tout cas sama jikko ñëpp xam nañ ko yaakaar naa ne man dama doon nit koo xam ne du ma gaaw a fàtte yéen nii quoi. léegi nag Françoise Hélène Gueye mi pour ñi ko xamul mooy moom benn activiste xawma activiste yow looy wax ni. en tout cas mu ngi noonu benn activiste la woon boo xam ne mu ngi nekkoon Amérique léegi ginnaaw bi mu nekkee Amérique mu nekkoon foofu di wax président Macky Sall lu ñaaw di ko saaga di ko yàq lu mel ni xamee ci réseaux sociaux yi ñu dem ba benn jamono président Macky Sall dissoudre ko maanaam Macky Sall billaay président ñun suñu président kii la quoi yaa ngi dégg président Macky Sall daf ko raje ci liste électorale yi comme ni mu def président Ousmane Sonko affaire bi métti ko nag ginnaaw loolu nag xam naa bi mu demee ba bëgg a dellusiwaat Sénégal mu ne xaar ma jënd glace xam nga man Macky Sall benn affaire daf ma jaaxal si moom lan moo tax nit ñi di ko saaga après buñ bëggee ñëwaat ci moom naxtaan ko ñëwaat Macky Sall nax ko jafewul daal vraiment man nag loolu métti na ma torop lu tax nax ko jafewul Macky Sall même ñi ko wër dañ koy nax. même ñi bokk ak moom parti nekk ak moom ci biir parti bi dañ koy nax quoi lan moo tax chaque jour muy nangu ñu koy nax qu'est-ce qui se passe lan la président lan la quoi lu tax ngay nangu ñu lay nax yow Californie la fi defoon di la saaga xëy suba bëgg a jënd glace mu ne day ñëwaat si yow mu ngi noonu Hélène Gueye mi daf la doon saaga Amérique xëyaat suba ñëwaat di wax si yow lu baax après nga xëccaat ko taf ko ci sa kaw Adamo def na ko fi di la saaga xëyaat suba ne dafay ñëwaat taf ci sa kaw nga bàyyi mu jàll. bari na quoi bari na ñoo xam ne dañuy xëy tey di ko saaga xëyaat suba mu bàyyi mu sedd man xaw ma moom moo leen di nax xaw ma gars yi ñoo koy nax comprendre ma quoi. léegi nag yow tamit Françoise Hélène Gueye li ma laajoon Californie fan yi moom dinaa la ko laaj mooy nga ñëw wax ñu yow sa ñaari wax yi ban moo ci dëgg ak ban moo ci dul dëgg parce que am na koy fen am na benn wax boo xam ne dëgg la am na bi ci bés boo xam ne ay pàccal forox la. loolu moo am parce que da ngay xëyoon di ñu wax ne Macky Sall baaxul nga xëyaat suba waxaat ñu Macky Sall moo fi gën léegi nag da ñuy wax sa ñaari wax yooyu ban moo si dëgg ak ban moo si ay caaxaan man président lan moo tax nga bëgg di ànd ak nit ñi nga xam ne dañ lay nax gëmuñu la lan moo tax ngay bëgg di ànd ak ñi nga xam dañ lay dóor marto pour am ci yow benn affaire lu tax quoi lu tax doo bañ
del bañ quoi del xàmmee ñi nga xam ne dañ lay nax gars yi dañ lay nax te yow dafa mel ne da ngay lànk na gëmm ne yow comme si ñii dañ laa gëm te yow gars yi gëmuñu la ay Californie yi ay François Hélène Guèye yi ay kii ñooñu gëmuñu la quoi gëmuñu la intérêt moo leen dugal si yow Californie sax moom yàlla natt na ko sax indi na ko ba Sénégal waaye di loo ko mënul delluwaat mu ngi noonu mais war naa bàyyi di xool ñi koy nax muy ànd ak ñoom man na xaw ma moom moo bëgg ko naan ko yaa fi nekk même bu dee da nga koy nax man xaw ma comprendre vraiment parce que président tamit yàgg nga si politique war ngaa xam ku lay nax mais moom day nangu ñu koy nax comprendre ma daal mais yow François Hélène Guèye mën nga ñu wax ñaari wax yi kan moo si doon fen quoi yow sa ñaari wax yi ban nga ci gëm ak ban nga ci gëmul wax ji nga njëkk a wax ne Macky Sall baaxul ak wax ji nga mujjee wax ne Macky Sall moo baax ñaar yooyu ban nga ci gëm ne moom mooy dëgg quoi boo gëmee benn bi rek weddil bi ci des loolu moo fi am réew mi moom comme foofu la toll léegi moom da ngay ñëw di wax say wax heure bu la neexee nga weddi ko waaye di ngeen xam ne man ngeen fi fekk de man maa ngi fii toog dew ma dikku ma maa ngi fii toog lu fi waaye wax daal en tout cas na leer man moom comme ni ma koy faral di waxee rek waaw man maa leen sasoo yéen fenkat yi maa leen sasoo yéen ñi nga xam doon leen wax dëgg maa leen sasoo patriote man nan ma leen bàyyil yéen focus leen yéen patriote yi focus leen ngeen bàyyee ma ñii quoi loolu moom maa leen ko ñaan. waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacké borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah. li nga wax mooy dëgg. kon boog Serigne Saliou Mbacké borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li. borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla. garab bi day faj 15 maladies. te na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk. doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari. macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yi ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ne lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu na xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan den la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacké borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. voilà gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacké borom njurul moom mooy borom fasu amig daal googu nga xam ne fas gi moom moo koy defar ci loxo boppam moom nag ku ko bëgg a teg bët maanaam jàkkaarloo moom jëflanteeg moom cabinet bi nekk fii ci Dakar fii lay faral di nekk waaye tamit am na cabine Dakar am na ko Mbour yaakaar naa ne Serigne Saliou moomu leeral na lépp numéro téléphone yaa ngi noonu képp ku jokkoo ak moom incha allahu rabbi yàlla dogal na ne yor na ay maanaam ay mbir yu doy waar yoo xam ne gis ngeen garabam boobu nga xam ne mooy borom njurul di faj 15 maladies yooyu képp ku ci am benn jafe-jafe boo dégganteeg moom incha allahu rabbi yàlla mën naa faj say aajo di jàmbaar loolu nag.